xam nga damaa gëj a xam nga dama laa gëj a jot téléphone gëj naa laa jot téléphone gëj na maa wax ak yow xaw ma léegi nag lii rek laa ci soxla woon jubóog yow ñu mel na nu meloon maam man dama laa bëgg te yow maam da ngaa baax maam Faris bi nekk yow man awma problème man du ma jàpp man xaw ma loolu. man li maanaam yow kaa déglu ma Faris bi ne si yow ak jom ji ne ci yow barke Seydina Muhammad kun la tëkkalee nax nan ko barke alxuraanu karim dangaa am jom dangaa baax dangaa mën sa nit dangaa mën def lu baax te dangaa am jom nangoo liggéey bëgg sa ndey soutenir sa néegu ndey nag bi ngay judd ak bi ngay ñëw booba li fi amoon bariwul ngay rampe ba tol nii bay Maam Ndiaye Savon tey ci digg réew mi ci wàllum développement wu réew mi kenn du ko tudd Sénégalais yi xamee leen ko nii histoire bi match nul na yéen a ngi dégg yéen ñëpp ñu chargé woon seen téléphone ku nekk ñu doon waajal préparé gañe naa la jëlal man rëyuma ba nga génnee wax déggoo li ma la wax dama ruus man ba nga génnee parce que man li ma doon xaar maa ngi doon xaar nga génn écarté dëgg sama xarit nga de xamoo loolu de ay Ismaïla Mbaye man lii laa la ci man déedéet du loolu damaa dem ci Serigne Saliou Gueye Badar benn Serigne ma ne ko daal damaa bëgg nga yokkal ma sama bayra bi mu ni ma ta bi ma koy jox nee na ma dina am xaalis waaye dina am coow de nii la ma ko waxee barke alxuraanu karim ma jël bayra ba waaye maa ngi jéggalu sénégalais yéen ñëpp comme li ma waxoon rek xulloo man bëggatuma ko def sax si internet parce que jàppatuma xulloo moo ma jàppul déedéet léegi kilifa nga moom jàppatuma barke Seydina xulloo moom jàppatu la moom ñëw commentaire yi ku ci nekk taal na panel lépp di jéggalu ñëpp waa Octobre Rose ak ñëpp maa ngi leen di jéggalu di leen baalu àq ndeysaan ñëpp di leen wax ne leen lu mënta ñàkk faw ma am nit boo fekkee nit nga di ànd ak moom boo amee lu la naqari ci moom da nga koy wax waaye soo ko waxee ba pare su ngeen paree nag mën ngeen a àndaat ci jàmm ak salaam day tax ku ci nekk xam boppam ndeysaan Ismaïla Mbaye sama géwél la sama xarit la seytaane waxul dëgg waaye yàq nam xel ñu ñaar ñëpp benn lañ ñoo bokk nday ñoo bokk baay mu nekk nit ku baax aw ma kenn xaar ma yàlla man du xuloo ma kenn aw ma kenn xaar ma yàlla barke Seydina Muhammad Rasulullah sànq maa ngi dégg ndeykan direct di wax naan Ismaïla Mbaye bu dee Maam Ndiaye nga joteel Maam Ndiaye laay faral ak affaire yooyu dugg la fi génn ku ne di wax di commentaire ñii di wax ak yooyu maa ngi lay jéggalu bu baax a baax di wax sa jabar ji waay sama live bi ñu ngi koy kii ay waay ñi signalé nañ sama live bi fexe nañ ba Maam Ndiaye Savon joxuma dara de ba pare signalé sama live bi ay waa ji dama koy woo oui yooyu Ismaïla waaw loo doon def Biggi waaw Biggi na nga def maa ngi fi comment vas-tu ay waay Maam Ndiaye nii joxuma dara dëkk penadi ay waay yow démb joxuñ la tey joxuñ la yow ana Maam Ndiaye yéen wàcc leen ma jëlaat Maam Ndiaye mi xoolal ma Maam Ndiaye ba xam daa fay laay fa ok damay jaay si ngom Modou maa am ci loo ne maa ngi nii yaa ngi dem xaaral Maam Ndiaye Savon yéeg ba pare ba teral Ismaïla ba pare yow Ismaïla teranga yi moo ko jégul parce que teranga yi démb 200 000 nii la demee woon fay na wàcc leen ma jël Maam Ndiaye wàcc leen ñun kay wàcce nañ wàccee ñu monsieur ma naag bàyyi leen ma Modou Biggi nee na àggali ci suuf
Ousseynou Mbaye ngi noonu. waaye yow man kat dama ni Mame Ndiaye Savon waaye lii lan la sama déedéet direct bi la ñuy signalé. moo ma jaaxal di sama teraanga ji li may lañ may bañ a yéene di. direct bi la Ismaïla Mbaye sa numéro de toute façon maam laa faraloon ci problème bi. laa day dugalal dara yow tam. Izo man kaay ma wax la bu la maam joxee na mel ni jox naa la tubaari kàlla macha allah déglu jàppuloo. 77 jëlal maam jëlal. waaye day déglu yow tam nag déglu benn affaire bu ñëpp meloon ni yow yàpp bi paaka bu ci am yoon. Bak Seydina Mohamed. ndax ndeykat dama pare woon de pour jàkkaarloo Ousseynou Mbaye ku dee ak sa bàmmeel. yàlla tere nga jàkkaarloo ko def yëpp góor. wax yu rafet man tamit damay góor daf maa doon te loxoom laalu ma du dëgg. Ismaïla Mbaye dafa xam àdduna bi ma yeewoo ci suba bi ma gisee loolu mu ngi nii toog du ma bàyyi ma fen parce que Seydina Mohamed balaa maa taal sama direct moom laa njëkk a woo. yow sama xarit nga ndey yow da ngaa baax dama ko ne cur woo rek mu taal vidéo am loolu koo sekkalul du ko def. ma ne ko Izo mu ne ma waaw ma ne ko damaa bëgg maam bëgguma dara lu ñaaw mu ne ma barki ak Quraanu Karim dara du ñaaw moo tax sax ma am fitu wax yi may wax ni yëpp ndax man du ma fekkee lu ñaaw mu ne ma dara xewul te dara du ñaaw maam sama rakk la. dara du ñaaw mos dara du ñaaw maam sama xarit la maam damaa bëgg. ma ne ko na leer de dama bëgg maam de boo jotee weeg moom laay faral. jox ma sa numéro. 77 jëlal 77. 77. 164. 164. 56. 56. 30. ay Faris kii. léegi yow kii nu mu tudd ak sa xarit bi moom it tooñaale naa ko ndax tudd naa ko. Modou Mbaye waaw Modou waaw. Modou Mbaye. 100000 yow 100000. Izo ngoon gi neex ak ay Faris. ak ay Faris. ak ay Faris. ana Modou yéegal. Ismaïla xoolal lu dugg. Faris la dugalal na ma ñeent fukki junni. macha allah ak Seydina Mohamed yaay Faris. yaa nañ ko muurloo yeneen ñeent fukki topp. maam kañ nga may tooñaat. maa la jox nampaayu gàcce. maam kañ nga may tooñaat. maa la jox nampaayu gàcce barki sëñ Fallou Mbaye danga dama ko bëgg barki Seydina Mohamed. billaay wallaay. fi nga ne ci ndeykat xam nga ni fii ndeykat est-ce que xam nga ni sama xarit est-ce que xam nga ni Ousseynou Mbaye mi sama xarit la. Ismaïla Mbaye dafa baax Modou Mbaye mi ko doon tagg. ak di ko wax naan Modou Mbaye sama yaa ko gën a yaroog naa. moom moo ma présenté Modou Mbaye. ba pare waaw kay moom moo ma présenté Modou Mbaye. waaw kay moom sama xarit la de. waaye dafa jalgati. dëgg la. sama xarit la. mais maam est-ce que xam nga ne ni ma xamee Ismaïla Mbaye ak xolam bu rafet barki Cheikhul Khadim bu doon daf la koy wax pour mu naqari la du ko def mais lim la wax nii rek la moom moo bëgg ay defante Ismaïla Mbaye moo bëgg ay defante maanaam nga def ko nga ñoppati ko mu kaata la Ismaïla Mbaye moo bëgg yooyu parce que rek nee nga ko du ma la recevoir xam naa mu génn su ma ko tappaasee dina génn tontu loolay problème bi ki dama koo xam dafa bëgg ay cokkaasante Ismaïla Mbaye ci boppam moom moo bëgg yooyu fu ma la woowee ni la damaa bëgg nga recevoir ma ne la leer ni fu ma jaar ba man de ba cokkaas la danaa ko def. barke Serigne Touba loolu dong la ci jublu. loolu kese la. naa la recevoir yow China bi pare na dinaa la jël ci China bi nga liggéey def ci lu mucc. de maam nag bul dugg ci nga jël ma liggéey ndax man moom boo bëggee dégg dama la nga liggéey dama lay jël nga def ci lu ko defal la benn contrat bu ndaw nga am ci dara. waaw kay publicité. jiboo nañ. maanaam xuloo bi ci diggante Mame Ndiaye Savon ak Izo li mu ubbi moo bari moo tax ngeen xuloo seen xarit yi